السلام عليكم ورحمة الله. الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. mbokk yi leen di nuyu ñu ngi ziar ñu ngi balu àq tey bal àq ñu ngi ñaan borom bi bale di sunu borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu boole bal seen mbokk Gora Samb xanaa ñu fas yéene dellusiwaat rek ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ci muxtasarul axdari bi ñu miina ànde semaine bu nekk ñu wara doore tey ci fukkeelu xët gi ci jeexantal ba jàpp fukkeelu xët gi ak benn tey nag di nekk sunu fukkeelu daje ak ñett insha allah ne ñu ngi duggoon ci lu jëm ci wàllu njàpp jaaroon ci farata yi jaar ci sunna ya ba doon andi ki bàyyi farata ak ki bàyyi sunna la nga xamante ni moom moo leen di tàqale la nga xamante ni noonu la koy defee ba war a dugg ak tey ci li ñuy tuddee ngëneel yi muy fadail yi foofu la commencé tey ne wa fadailuhu ay ngëneelam moom jàpp tasmiyatu mooy wax bismillah bokk na ci ngëneel mooy li nga xam ne dafa gën boo ko bàyyee du yàq sa njàpp waaye boo ko defee yokku sa yool mooy booy jàpp bala ngay def dara nga wax bismillah yemul ci wax bismillah waaye wasiwaaku ak socc waaw ak socc li gën moom mooy bala ngay jël ndox naan yaa ngi jàpp nga socc ba noppi boo soccoo ba sa gémmiñ set nga soog a toog ni yaa ngi jàpp bu loola ñàkkee ba mënul ba defoo ko nag bu boobaa moom la ñuy bëgg booy jàpp kon boo àggee ci galaxandiku nga soccoo sa baaraam jël sa baaraam dugal ko ci sa biir gémmiñ bomb say bëñ loolay waral nga gis ñu def lu mel noonu loolu kon ngëneel la mooy dafa gën ñu jàpp ni lépp luñ ni ngëneel la boo ko bàyyi woon tey yàqul njàpp ma waaye boo ko defee yokku ca sab yool wa daidu ak la dolliku maanaam dolli ala darbati la téere yu bari bind waaye foofu dañuy wax ne xaslati la ala xaslatil ula ca raxas bu njëkk ba fil wajhi ci kanam wal yedeyni ak ñaari loxo darba ci tiim lay amee darba ci tiim lay amee wa daidu ak dolli muy la dolliku ala xaslatil ngëneel la ñuy doon ngi noonu day wax ne wa daidu ak la nga xam ne dafa dolleeku dolli maanaam ala darbatil wa ala xaslatil ula téere yu bari ñoo bind darba waaye ab darba comme niñ ko waxee ci tiim lay amee ala xaslatil ula ca raxas bu njëkk ba kon xasla lañ koy def filoo ci kanam wal yadayni ak ñaari loxo ba tey bokk na ci ngëneel yi maanaam kon ñaareel ak ñetteel la bëgg a wax ne ngëneel la bu njëkk ba mooy doon farata ja waaye ñaareel ba ak ñetteel ba yooyu ngëneel la ñuy doon bu njëkk ba mooy doon sunna sa ca ciir ba nga xam ne sunna la waaye ñaareel ba ak ñetteel ba ngëneel lay doon mu del nool bidaayatu ak tàmbalee masaaga bi muqaddami rësi ci njël bopp dañoo bëgg nit ki buy masaa mu teg loxoom ci jëbi masaa jëm gannaaw bañ a teg ca gannaaw masaa di ñëw loolu mooy ngëneel la booy masaa nga commencé ci booy masaa nga commencé ci jëbi jëm ca gannaaw loolu ngëneel la ba tey wa tartibu sunna ni ak toftale sunna ya nga toftale ko te mooy ni ñu toppantee raxas loxoog gàllaxndikoog sarax ndiku ak fiyow nga toppantee leen noonu wa tartibu sunna ni ak toftale sunna yi niñ toppantee xam nga dafa waxoon ni toftale farata yi sunna la waaye toftale sunna yi moom ngëneel la ba tey wa qillatul maa yi ak néewal ndox ma alal udwi ca kaw cër ya dañuy bañ
kiy jàpp di sotti rek juutal sat la rek waaw muy walangaan waaw loolu yàq la inna allaha la yuhibbul musrifin yàlla bëggul yàqkat yi ñi nga xam ne dañuy yàq yàlla nee na ñu bëgguma leen moo tax du ñu bëgg ngay juutal ndox rek di sotti wala li ñenn ñi def ti juróom bi ne rek di jàpp nga xam ne boo jàppee ba noppi boo seetloo la nga jàppoo mënoon nga koo sangoo waaw kay tijji di rek di jàpp tijji di jàpp boo paree li tuuru ci suuf dana la mën a sang wa taqdimul yumna ak jiital ciru ndeyjoor al yusra teg ci ciru càmmoñ bépp cër waaw boo xamante ni am na ndeyjoor ak càmmoñ boo ca àggee ci njàpp li ñu bëgg mooy nga jiital ndeyjoor ba dog caa teg càmmoñ ba lu mel ni loxo nga jëkk a raxas loxo ndeyjoor dog caa teg loxo càmmoñ lu mel ni tànk nga jëkk a raxas tànku ndeyjoor dog caa teg tànku càmmoñ waaw dañuy wax ba ci cër yi sax nga commencé ci côté ndeyjoor bi jëm ca côté càmmoñ bi xam naa mbokk yi foofu lañuy yamandi dars bi ci kàttan Yàlla ak mbaaxam ñu ñëwaat léegi jaaraat ci comme niñ ko miin a defee yàlla su borom taala defal ñu dégg ak topp assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu